yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, seen mbokk Saalihu Mbàkke Kajoor Alraaji Ahmad al Xadim ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeelaat ba tey yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci suñ émission bi di Siratul Anbiya muy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. ñoo ngi doon nettali siirab yonent yàlla Aadama alayhi salaam abul bashar. nettali woon nañ ci ay xissa ba agsi keroog fi ko suñ borom tabaaraka wa taala di waxee malaaka yi di leen wax ne dafa am mbindeef moo xam ne dama ko bëgg a bind indi ko. lam ci diisoo woon ak malaaka yi tamit wala lam leen ca waxoon yëgal leen ko bokk ci ixbaar leeraloon naa nam ko waxee woon ak suñ borom tabaaraka wa taala ba mu leen ko waxee la malaaka yi tontu woon. yaakaar naa loolu ñun ñëpp déggoon nañ ko. ñu fas yéene continuer nag ba tey ci histoire bi diggante sunu maam Adama alayhi salaam ak suñ borom tabaaraka wa taala. wax naa ne suñ borom tabaaraka wa taala gannaaw ba nga xamee ne di wax na malaaka yi loolee nga xam ne moom la namm muy bind mbindeef muy Adama alayhi salaatu wa salaam. wax nañ ne nag ba nga xamee ne loolu am na suñ borom ba mu leen ko waxee ba noppi nag ci la daal di commencé nag daal di bind yonente yàlla Adama. wax nañ ne suñ borom bi mu koy bind gannaaw ba mu dajalee matière suuf yi nga xam ne ci la ko bëggoon a bind. wax nañ ne ba matière yi daje suñ borom tabaaraka wa taala da koo bind ba mu nekk jasat. waxoon naa ko mu sànni ko buntu àjjana nangami at yàlla xam lim ba mu jël yaram wa nag daal di bind ruuxam mu daal di doog a bind ruu gi. bi mu bindee ruu gi nag daal di koy commencé nag di ko dugal ci biir yaramam di ko ci nos. wax nañ ne bi ko suñ borom dee bind ci bët yi la njëkk a commencé, maanaam ci kaw bopp bi la njëkk a commencé di bind, maanaam fi la njëkk a commencé di yëg ba mu agsi ci bët yi daal di xool. bët yi daal di xool suñ borom li tax mu xoolloo ba tamit mooy nee nañ jubluwaay bi mooy dafa bëgg moom Aadama mu xool boppam ni ko yàlla di bindee. nga xam ne day xool ni ko yàlla di bindee ba keroog bind bi di mat. bu ko defee bu ëllëgee bu xamee cosaanam ak ci li ko yàlla bindoon dana tax du rëy rëylu du màgg-màgglu dana xam ne moom du dara lu dul mbindeef moo xam ne mu xeebu la ci kanamu boromam. loola waral suñ borom bind bët yi ngir mu xool naka lay bindee li ci des ci yëmmam ji mu xool ni ñu koy bindee moom ci boppam. ba mu agsee ba ci bakkan bi ruu gi mu agsee ba ci bakkan bi mu daal di tessooli mooy ki njëkk a tessooli ci maanaam ñi yàlla bind ci doomu aadama. bi mu tessoolee suñ borom ne ko yarhamuka rabbuka yàlla na la sa borom yërëm. moom tamit mooy ki yàlla njëkk a ñaanal mooy njëkk a tudd tamit kon baatub seede wala baatub cant alhamdulilahi. Adama nee nañ moo ko njëkk a wax ci li yàlla bind ci doomu aadama yépp. bi nga xamee ne loolu am na mu daal di continuer ba agsi ci dënn bi muy xol suñ borom yenkewal ko ngëm ak xol bu rafet ak tawxiid bu sell. mu daal di continuer ba ni mu agsee ba ci tànk yi ba ci loxo yi ba jëmm jëpp mat sëkk. bi ko suñ borom bindee nag ba nga xam ne roogi dugg na ci biir yaramam bi ba mu mat sëkk nekk nit léegi nag suñ borom tabaaraka wa taala nag ci la ko daal di wax na ko nag demal nga nuyu ñee muy malaaka yi. kon borom xam-xam bi dañoo wax ne sujjootal gi nga xam ne moom lañ wax ne moom la malaaka yi sujjootal yonent yàlla Aadama am na ñoo xam ne daf ne sujjootub taxiya la maanaam sujjootub nuyoo la waaye du sujjootub jaamu. ndax sujjootub jaamu suñ borom tabaaraka wa taala rek lañ koy defal waaye defu ko defal mbindeef. am ñu ne même bu fekkee ne sujjóot ni ñuy sujjóotee ci jaamu yàlla lañ ko defaloon ñoom ban ko defee jubluwuñ ci jaamu maanaam Aadama waaye ñoom dañ ko jubloo jaamoo seen borom mi leen ko digal. ndax jubluwaay bi rek mooy li leen yàlla digal ñu def ko. kon même buñ sujjóotoon ni ñuy sujjóotee ci julli it topp ndigalul yàlla gi nga xam ne jaamu yàlla la ci ñoom moo tax ñu def ko waaye du caage ne ngir màggal Aadama ak wala wane ne dañ koy jaamoo ak yu ne demee. kon loolu waral ñu sujjóotal ko. ñenn ñi nag nee nañ sujjóotu taxiya la. sujjóotu taxiya mooy li ñuy wax lunk mooy mel na lu rokkon te àggoo suuf wala ñenn ñi ne mel na ni jigéen di nuyoo xeet demee noonu daal. léegi ba mu nuyoo malaaka yi ne asalaamaaleykum ñu ne ko wa aleykum salaam. suñ borom daal leen di digal daal ne leen daal digal ay malaaka ne leen yanu leen ko ngeen teg ko ci kaw photo bu mag wala ci maanaam toogu bu kawe daal mu nekk ci kaw malaaka yi yanu ko ci seeni kaw mbagg. suñ borom ne leen wëral leen ko malakuut
maanaam dugal leen ko ci biir pays yi mu xool li ma def ci ay ci maanaam ci ay mu'jiza ci ay kiimaan yoo xam ne man yàlla bind naa ko. bu ko defee maanaam ñu dugal ko mu visité malakut visité pays yàlla yi dem ci asamaan yi ànd ak malaaka yi di xool kiimaanu yàlla ak ni suñu borom bindee bërëb yooyu ngir bu ëllëgee mu mën a xam cosaanam xam boroomam mi ko sàkk ak dayo bi nga xam ne moom la am tabaaraka wa taala. kon bi ko suñu borom bindee ba noppi al boole ko malaaka ñu wëral ko malakut yépp ba mu dellusi nag ci la suñu borom nag doog a commencé nag wax ak malaaka yi ci ay yi muy bëgg a wax. balaa loolu nag ñu xam ne aadama suñ borom tabaaraka wa taala moo ko bind ci loxol boppam loolu suñ borom moo ko wax xalaxtu bi yadayya mooy maa ko bind ci samay loxo yàlla nag bu nee loxoom moo xam lu mu ca namm. léegi nag moom kan amul ndey amul baay suñ borom a ko bindal boppam moo tax ñu ne bokk na ci ay ngëneelam yi nga xam ne moom képp la ko yàlla jagleel mooy yàllaa ko bindal boppam ci loxoom moo jël ak ruuxam daal di koy dugal ci biir jëmmam. ba noppi moo ko dëkkal àjjana moo ko soxnaam ba noppi moo digal malaaka yi ñu sujootal ko ba noppi moo ko xamal waxallama aadama lasmaa kullaha moo xamal ko mbooleem turi yëpp ba noppi def ko mu nekk koo xam ne yàlla da koy def ngir mu dundal kaw suuf loolu ci ay jagle yu ko suñu borom tabaaraka wa taala jagle la boole ko ci def ko mu nekk abul bashar bàyyi mindeef yëpp ba noppi def ko muy yonent bi njëkk. kon loolu yëpp ci ay ngëneel yu ko suñu borom tabaaraka wa taala defal la gannaaw ba mu ko bindee ba noppi suñu borom moo ko tuddee aadama baatub aadama lan lay tekki dañoo wax ne aadama min adim baat bi mi ngi bàyyikoo ci adim wa hiya at turab maanaam aadama turam mooy suuf comme ci suuf lañ ko bind moo tax suñu borom jëlaat aw turam delloowaat ko ci baatub suuf rek kon aadama min adim mi ngi bàyyi ko ci adim te wax nañ ne adim wa hiya at-turab mooy suuf kon aadama turam mooy suuf rek ndax ci suuf lañ ko bind. bu dee soxna xawaa muy soxnaam soosu xawaa bi max naa xay na ñu namm ci xay gi firi aju dund wala yu demee noonu ndax gisuma mu fassiroon yi maanaam def ci dëggi tafsir bu leer ci man waaye ñoom dañ ne rek xawaa bi max naa xay kon turam mooy loolu moom soxna xawaa. am na ñu ne li tax ñu tuddee ko xawaa maanaam mooy bind gin ko bind ci kuy dund ndax moom dañ koo bind ci maanaam faaru càmmoñu yonente yàlla aadama ci la ko suñu borom bind moo tax ñu ne bind gin ko bindee ci kuy dund maanaam dañ koo jëlee ci kuy dund bind ko muy aadama loolu tax ñu tuddee ko xawaa gii fiir ay maanaam xay kon mën naa nekk ne turam dañ koo tuddee ne koo xam ne dañ laa bind ci kuy dund maanaam am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi kon turam mooy loolu doomu aadama nag moom dañoo wax ne maanaam doomu aadama li tax ñu tuddee ko insaan mooy nit ñu ne summiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaan doomu aadama li tax ñu tuddee ko insaan dafa bàyyi ko ci nasiya gi firi fàtte doomu aadama bari lu muy fàtte boroomam ak di bew ak ñàkk a xam li ko yàlla digal mu nekk ca fàtte gi muy fàtte boroomam lu bari ak li koy jariñ moo tax ñu daal di ne ko insaan maanaam ku bari lu muy fàtte lool moo tax kon ñu ne insaan mi ngi bàyyi ko ci nisyaan maanaam gi firi ak fàtte bari gu muy bari lu muy fàtte moo tax ñu maanaam tuddee ko tur woowu ba tey ci leeral ci jëmmi tur yi shaytaane buñ ko waxee turam mooy maanaam a shaytaan buñ ko waxee bi maanaa ashatan wa huwa al bu'du anil haqq buñ ne shaytaane li tur bi li muy tekk mooy ku sori ak dëgg képp ku sori ak dëggu yàlla gi rek maanaam shaytaan ngay tudd kon a shaytaan bi maanaa ashatan maanaam loolu mooy al bu'du anil haqq sori ak dëgg jëmmi turu shaytaane loolu la baat bi di tekk ci langue arabe ñu ne iblis baat bi mi ngi bàyyi koo ci iblas al iblas gii firi bi maanaa maanaam bi maanaa al iyaas gii firi ak naagu maanaam képp koo xam ne dafa naagu ci yërmande yàlla kooku la ñuy tuddee iblis mi ngi bàyyi ko ci iblas gii firi ak naagu mooy koo xam ne maanaam gëm nga ne yàlla duutu la jéggal duutu la dugal ci yërmandeem ji ba mukk iblis naagu na ci yërmande yàlla loolu tax ñu ne kon turam muy iblis mi ngi bàyyi ko ci iblas bi maanaa maanaam al iyas bi maanaa ayisa gi firi naagu na ci fexeel maadin mi ñu ne kon loolu mooy jëmmi turu iblis foofu la bàyyi ko ñenn ñi da ngay dégg ñu naan ibnu liisa loolu wérut ñu xamee ko noonu naan ibnu liisa doomi liisa fekk na jëmmi baat bi ci langue arabe boo deelee ci loxo borom xam-xam yi loolu lañ ci wax ku nekk xam na ne iblis turam nekkutoon loolu nekkutoon seytaane nekkutoon iblis turam njëkk suñ borom di ko alak di ko génne ci diwaanu malaaka yi mi ngi tuddoon xasazil
Azazil mooy turam loolu la ko ñëpp xamee woon ci asamaan waaye nag gannaaw ba ko suñu borom dàqee ba génne ko yërmaaneem nag looloo waral nag ñu daal di mujj soppe aw turam tudde ko Iblis mooy ko naagu ci yërmaande yàlla wala koo xam ne yàlla da koo sori yërmaande wala ko yàlla dàq. ba noppi seytaane tamit mooy ko sori ak dëgg ndax képp ku jooyoo ak ndigali yàlla yi rek kooku sori nga dëgg kon loolu mooy tur yu beesam yi waaye ci dëgg-dëgg turam bu njëkk mooy Azazil ñu xamee ko noonu tamit bu baax a baax. kon yooyu mooy yi nga xam ne ñoo aju woon ci jëmmi tur yi ak maanaam cosaanil tur yi ak ni ko borom xam-xam yi déggee ci seenu déggin. kon nag bi nga xamee ne suñu borom bind na ko ba noppi nag ba malaaka yi nag di waxanteeg moom naan ko ndax da ngay bind kaw suuf ku yàq kaw suuf ak nangam suñu borom ne leen xam naa leen lu ngeen xamut ci la suñu borom woo yonent yàlla Aadama dégg nga moo tax alxuraan daan ne maanaam wa allama aadama lasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin suñu borom dafa indi yonente yàlla aadama teg ko ci kanamu malaayika yi na leen comme yéen da ngeen di woote ne am ngeen xam-xam ba yaakaar ngeen ne yéen a ëpp yonente yàlla aadama xam-xam wala in kuntum sadiqin ne bu fekkee ne way dëggal ngeen ci ne yéen a ko gën a mën a yor kaw suuf di ko dundal wala yéen a ko gën a mën a xam yéen a ko ëpp xam-xam daal ci xalaa kulli xaal suñ borom daal ne leen kon léegi damaa bëgg ngeen indil ngeen wax ma turi yii mooy lan. wa allama aadama lasmaa kullaha wax nañ ne mbooleem li yàlla bind ci kaw suuf jamono boobu suñ borom da koo indi ci kanam aadama xamal ko turi yëpp loolu mooy mbooleem lu am turi ci kaw suuf rek aadama xam na ko nga xam ne day xam ne lii mooy téléphone lii mooy rajo lii mooy oto lii mooy fourne lii mooy gaz lii mooy avion lii mooy pétrole lii mooy nangam li mbooleem lépp lu am tur ci kaw suuf suñ borom xamal na ko yonent yàlla aadama moo xam ci xar la wala bëy wala ci njanaaw yi wala ci bayima yi wala ci nit ñi wala ci garab yi ci xeet yëpp wa allama aadama lasmaa kullaha yàlla nee na man maa ko xamal mbooleemi xeeti tur yi lépp bayu dara. am na ñu ne wa allama aadama lasmaa kullaha ñu ne maanaam lasmaa googu lan la ci nam maanaam turi li yàlla bind lépp wala turi malaaka yi si boppam la suñu borom jubla wax ne moom la yàlla xamal aadama turi malaaka yooyu muy waxal la yàlla xamal aadama seeni tur wa allama aadama lasmaa kullaha benn turi malaaka yi la ko xamal ñenn ñi nag nee nañ li gën a wér mooy jëmmi mbooleem lu am tur te yàlla bind ko rek suñu borom xamal na ko yonent yàlla aadama ba suñu borom indee mbooleem xeeti lim bind ci kaw suuf lépp loo fay gis tey jii ca la woon lépp lu sa xel mën a dem nag laa la wax ci lu am tur rek aadama xamoon na ko suñ borom indi ko ci kanamam suñ borom wax malaaka yi ne leen léegi damaa bëgg ngeen wax ma turi gaay yi moo tax suñ borom daal ne maanaam moo tax suñ borom daal di wax daal ne wa allama aadama lasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaikati ba mu ko gaarelee malaaka yi fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin suñ borom ne leen bu fekkee ne da ngeen a dëggal ne am ngeen xam-xam wala yéen a raw yonent yàlla aadama ci xam-xam damaa bëgg turi yi nga xam ne yii ma fi indi ci ay mbir damaa bëgg ngeen wax ma nu mu tudd. bi leen suñ borom laajee loolu ñoom malaaka yi ñu ne ko qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim malaaka yi ne ko ñoo ngi tudd sak sell ñun kat wax dëgg yàlla xamuñu lu dul li nga ñu xamal maanaam sunub xam-xam moom àggugut ci xam lii ñun li nga ñu xamal dong lañ xam te li nga ñu xamal xam turi gaay yi bokku ci. bi nga xamee ne wane nañ ne kon ñoom xamuñu suñ borom doog wax yonent yàlla aadama mu xamal leen loolu da nga ciy jàngee tamit ne daraja joo mën a am boo xamut bul nangoo rëy ci ne xaw ma. Imam Malik laaj nañ ko ay laaj maanaam ñeent fukki laaj wax nañ ne fukk ak juróom-ñaar la ci tontu yi ci des yëpp def na laa adri dégg nga Ibnu Umar daana def buñ ko laajee lu ci bëree bëri da daan wax maanaam xaw ma ba benn bis maanaam am na benn àndoon bu ko laaj na ko lan moo tax buñ la laajee rek nga ne xaw ma mu ne ko li tax may wax loolu mooy nit ñi di ñëw di laaj dañ maa bëgg a def koo xam ne dañ maa bëgg a def benn pont boo xam ne dañ may jéggee jëm sawara bu ma nekk pont bi ñuy jaar maanaam dañ lay dugal ci yoo xam ne daal ca dëgg-dëgg boo ko maîtriser wu danañ la suruxal kon ñoo ngi yamani foofu bii di ñëw insha allahu rabbi ñu àggale xisam ba ak yéen ñoo ngi jégalu ci ñàkk gay leer wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa gayra dayfin ata bil bisri wal madadi
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد